أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله بلغ جتير بينكم رياض الصالحين شيخ الإسلام أبي زكريا يحيى شرف الدين النووي kitaab yi nga xam ne nag mooy kitaab yi nga xam ne nii bi foofu mujj boobu moo ci topp muy kitaabul mansuuraat wal milah hadis bi nga xam ne moo ci mujj hadis boo xam ne imaam Ahmad génn na ko ci place yu bëri ci musnad imaam Buxaari génn na ko moom itam ci place yu bëri ci saxiixam bi Muslim ak Tirmidi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak Ibnu Abi Shayba ak Abu Awaana ak Abu Yaala ñii ñëpp nekk ay borom xam-xam hadis génne nañ hadis bi muy hadis boo xam ne ni kenn ci ashara al mubasharuna bil janna muy Saïd ibnu Zayd mooy ko solo jëlee ko ci yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ne dégg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ne alkam'atu min al manni wa ma'uha shifaa'un lil ayni alkam'atu min al manni wa maa'uha shifaa'un lil ayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ak saaba yi ci genn mel ni mbir moo xam ne nii day sax ci suuf xaw ma gàncax la xaw ma lu mu doon ay daal ci suuf lay génnee nee nañ itam taw mooy li sabab ak génnam ci suuf ñu koy tuddee alkama man bi ma ko gisee bees dafa am ñun luñ daan faral da am ca àll ba ñu koy wax jaatoor loolu laa ko tegoon xaw ma ndax loolu la wala nekkul loolu ndax ñoo bokk li leen di génne jaatoor ci suuf lay génnee waaye nekkul gàncax nekkul itam rab aw ñam la wuy génnee ci suuf yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne alkam'atu min al manni man mooy li yàlla da wax ci suuratul Baqara ne moom la joxoon banu Israël ñam wu ñu tuddee mannu ak salwa man ñu ne benn façon xeeti ma njanaaw la lu mel ni picc moo xam ne nii ay lekk la yoo xam ne dañ koo lakk ba mu ñor comme ganaar yi ñu lakk noonu loolu ñu dans wax ne alkam'atu min al manni mi ne kam a boobu ci man la bay ko te jaatar boo ko gisee day am ay suux yoo xam ne day mel ni yàpp ganaar niroog moom lool suñ ko toggee waaye nekkul mbindeef nekkul gàncax itam te li ñu wax ne moo koy génne mooy taw bu wàcc ci kaw suuf ci lay génne ak ay dënn jaatar itam loolu moo koy génne allahu a'lam yàlla moo xam ndax loolu waa nekkul loolu waaye kam ala yun sans wax mi ne ci man la bay ko man mooy ñam woowu yàlla doon jox banu Israël ci jamono yonent yàlla Muusa bokkoon ci kéemtaan yi mu leen joxoon mu ñam wu ñu tudde man ak salwa yonent sans mi ne kam a ci xeeti ñam yooyu la bokk nee na kam a boobu noonu ndoxam day faj bët waxut garab la de dawaa bokk rek shifa bu ñu dawaa mooy loo xam man koy jëfandikoo wér man koy jëfandikoo ñàkkaa wér waaye kam a bi dafa am ndox mu ci nekk moo xam ne su fekkee sa bët dafa métti wala bët bu gumba wala bët bu bañ a xool boo ko ci sottee rek bët bi dana xool lu bët métti métti nu mu mën a mel soo ko ci defee rek di nga gis loolu yéen sens moo tax waxut ne dawaa waaye daf ne shifa la de bépp jàngoro bët yi bët boo xam ne xool borom dafa gumba sax imaam Nawawi mi ngi nettali rahmatullah alayhi nee na ba mu nekkee Damas ci jamono moom ak ñeneen ñu bokk rek moom ci ay borom xam-xam jamono boobu xamoon nañ fa ñoo xam ne dañuy gumba ba matuñee xool waaye bañ utee kam abi bañ leen ko defee rek sotti ndox mi seen bëri ci saa si lañ commencé di xool charih bi itam mooy ki nga xam ne moo charatéri bii nii muy Cheikh Abdul Qadir Ibn Irfan day nettali nee na jamono yi nga xam ne mi ngi ci liggéey téer bi dafa am jamono yoo xam ne feebar bët daf koo gaar nee na mu demoon ba bëgg a bàyyi liggéey bi sax ngir bëri nu mu dee métti de sotti ndox am menn mbokk yoo xam ne dimbale nañ ko ci kam aboon ba mu ko amee ba mu ko sottee rek ci la bëri wér ci saa su ne boobu la tàggoo feebaru bët garab gi ne man xaw ma ko xam naa ne su fekkee ne mën ngaa def effort pour xam ko maa ngi ko doon wan kii fii léegi ngeen demee ci internet bi dañ ko gis waaye man xaw ma ko dëgg-dëgg xaw ma itam du ko olof di wax waaye xam naa ne moom garab gu baax ci feebaru bët la ci jamono yonti sansam ci la ko yonti sansam waxoon saaba yi ne képp ko am feebaru bët suñ ko defalee dina kii waaw bi benn façon la ci am na ci benn boo xam ne daf dee weex moom jëmm lay doon nii rek
nekkut ci ñax nekkut itam mbindeef muy dund nii loolu nag man li ma gis ci li mu gën a nirool mooy jaator liñ daan wax jaator xam naa ne buñ ci bay ko jar na defaat benn gëstu jéem a seet ba xam mën nañ ci am lu leeram déet su fekkee moom la moom ñu sam ne na day faj bët bépp jàngoro joo xam ne jàngoro bët la soo ko ci defee di nga tàggoo ak moom kon loolu mooy hadis bi nga xam ne dañ jël mu nekk ci Riyadou Salihine hadis la boo xam ne ñi ñu fi wax ci borom xam-xam ñëpp génne nañ ko hadis bu wér la yonent sax wax na ci kéemtaan yu rëy ñi bari ci borom xam-xam itam ci jamono jëfandikoo nañ ko gis ci saafara bu baax a baax a baax comme li ma waxoon ci habatu sawda alhamdulilah habatu sawda garab la boo xam ne nit ñi xam nañ ko léegi waxoon na ne shifa la waaw ñu ne comme nii la daf dee xaw weex ni mel ni aw xeer waaye boo gisee utee na ak moom am na ci jëmm yoo xam ne day xaw mel ni comme ni pataat mel noonu day xaw a niru dañ ko de comme ni jamaa mel moom lekk gu neex la waaye du gàncax du milief te itam ci suuf lay génnee ñi ab taw ak ay dënn moo ko lay génne naa jar na def gëstu baax jéem koy xam ndax am na njëriñ bari yi ci nekk léegoo léegi dañ yonti sansam su fekkee day wax su fekkee def ne shifa bokkut ak dawa mooy loo xam ne garab lañu dañuy wax ne garab la mën na wér mën na ñàkk waaye bu ñu ne shifa moom mooy loo xam ne day saafara moom boo ko jëfandikoo di nga wér loolu la yàlla wax ci alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma loolu la wax itam ci lem mi ne lem shifa la loolu yonti sansam wax ci habatu sawda mi ne shifa la loolu la wax itam ci kam a bi mi ne kam a shifa la ci bët wutee naa habatu sawda jàngoro la garab la goo xam ne nii ci bépp xeeti jàngoro mën na koy faj waaye bi moom spécial pour bët la boo xam ne ni gaaw na trop ci faj ko lu bët bi garaaw mën na koy faj kon loolu mooy hadis bi ñu doon jël te ci Buluugh ci Riyadou Salihine bi téere bi nga xam ne incha allah moom la ñuy jàng te muy Muxtasar al Axdari yi nekk téere boo xam ne nii bu siiw la ci gox bii nii rawat na ci wàllu fiq maliki waaye ji nga xam ne mooy muallif rahmatullah alayhi muy Cheikh Abdourahman al Axdari waa ji yiw la woon sëriñ la boo xam ne itam ku ràññeekoon la ci jamono mu tudd Abdourahman ibnu Muhammad as-Saghir ibnu Muhammad ibnu Amir al-Maghruf bil Axdari mi ngi juddu ci atam juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñetti ci gàddaay gi ci gox bu ñu tuddee Zaab ci Jazair muy Algérie foofu itam ci mantiqa ba mu juddoo fi la jàngee xam-xamu diine ak yeneen xam-xamu aada yi nga xam ne jàng na ko ci fiqu wala ci xam-xamu diine demoon na ba bokk ci jamonoom ci delluwaay ci wàllu xam-xamu diine yeneen yi xam-xamu aada itam lu mel ni ki balaaxa lu mel ni bayaan lu mel ni mantiq lu mel ni hisaab lu mel ni xam-xam fëlëg ku ci ràññee ko ndax benn bu ci nekk ci man xeeti xam-xam yooyu bind na ci téere boo xam ne marji la mooy borom xam-xam yi gën a mag da jàng yooyu noonu téere bi delluwaay lañ ko def ci fànn yooyu ñu doon wax noonu ci wàllu balaaxa ci wàllu bayaan ci wàllu mantiq ci wàllu hisaab ci wàllu fëlëg kon borom xam-xam la woon ci ñaari boor yëpp ci xam-xamu àddina ak xam-xamu diine te itam ku ci ràññeekoon la te booy jàng Laxdari bi rek di nga xam ne borom xam-xam la woon ci diine ndax muxtasar bi lii borom xam-xam dañuy wax ne daf ko tàmbali balaa mooy pare ci la ko dee dab moo tax boo xoolee sax amut ixtitaam daf ko fa mu ko taxawal noonu fa la ko taxawal te wax ja parewut booba léegi itam yàlla war sagalul ñu koo xam ne nii mën na jóg motti liggéeyam boobu noonu bari na borom xam-xam yu mu gaar ci jamono ñu commencé liggéey bi mel noonu yàlla far jël seen bakkan bokk nañ ko mel ni imam Suyuti muy sunu Jalaaluddin as-Suyuti bu mooy bind tafsir boobu ñu tuddee Jalaaluddin yàlla def mu faatu balaa téere bay pare beneen Jalaaluddin al-Mahalli moo ko mottali moo tax ñu koy tuddee Jalaalayni bokk na ci ne imam Nawawi rahmatullah alayhi ay yeneen téere yi mu tàmbali woon bokk na ci lu mel ni ki al-Majmu' ba mu ci demee ab diir ci la yàlla jël bakkanam di jiir téere bay pare waaye am na ñeneen ay taalibe yi jóg mottali ko waaye def ci liggéey bu am solo bokk na ci ne ku mel ni Shinqiti tafsiram boobu ñu tuddee Adwaa'ul Bayaan tàmbali woon na ko ba ci suuray suufi yàlla jël bakkanam am na benn taalibeem boo xam ne moo jóg mottali ko moom nag téere fa mu ko taxawaloon ba léegi fii la taxaw ba léegi amaguñ koo mën a mottali waaye muxtasar la boo xam ne nii xam naa ci yoon bi mu ko jëlee woon bu ci yeggoon
dana nekk delluwaay boo xam ne benn lay doon ci mazhab bi ndax lim ci jot a andi muy laaj ci wàllu tahaara ak wàllu julli ku ko jàng te xam ko di nga xam ne nii kii ko taale borom xam-xam la woon o mag ñi dañ ko daan tuddee naan làq jëriñu comme ni ñu tuddee al axdari ñu koy tuddee làq jëriñu ñee tiir la boo xam ne bépp jullit bu ko làq da nga jëriñu dara sa mbiri diine ala kulli haal muxtasar la bu am solo te bu barkeel la bokk na ci li war a barkeem ba mu ko bindee ba léegi ci gox yu bëri ci àddina bi rawat na fii ci xarbu ifriqiya ak ci andalus ak gox bi mu dëkkee muy maghribil arabi amul benn dëkk booy dem bu daara am ñi dafa jàngale diine nekkoñ di fa ko jàngale loolu bokk na ci li muy wane mooy barkeeb téere bi muallif rahmatullahi alayhi mi ngi ubbee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim mi ne bismillahi ñi ngi tàmbali wala ñi ngi ubbee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy allah arrahman borom yërmande gu yaatu gi arrahim kii jox yërmandem ko neex bokk na ci melokaan yàlla rahman ak rahim bii nekk yu melokaan woo xam ne dafa lamboo yërmande adduna ak ju àlaxira bii nekk yërmande joo xam ne daf ko jagleel àlaxira comme ni nga ko waxee ci yeneen aaya wa kaana bil muminina rahima mi ne qaala wax na acheikh kim ci nam mooy cheikh abdourahman alwaliyu kay xaritu yàlla alsaalih ku yiw ki alwario ku sàmm ki sayidi suma sang bi abdourahman alsagiru ku ndaw al axdari kay ko jóg axdari am nañu ne benn gox la woon ci jazair mooy mantiqa bu mu dëkkee woon moom la ñuy wax al axdar am nañu ne fin ba mu juddoo dañuy wax axdar ñu koy askane ci foofu noonu mais rahimahullahu taala wa radiya anhu yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla gërëm ko itam fi mu ubbee téere moom Cheikh Abdourahman mi ne alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin kay borom mbindeefi buñ ne al aalam mooy li ñu ne kullu ma siwa allahi fa huwa aalam lépp lu dul yàlla ci aalam bi la bokk ak kon aalam boobu nag kii borom mooy allah subhanahu wa taala nee na yàlla mooy moom lay sant waxoon nañ ne cant yàlla dong lañ koy def amaa nag gërëm wala delloo njukkal dañ ko def yàlla dañ ko def pour yàlla te loolu mooy shukru wasalaatu mooy taggug yàlla wala puugarug yàlla ca malaul aala wasalaamu ak jaamalug yàlla ala sayidina yàlla nekk ci sunu sang bi muhammadin mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatimi nabiyin kuy mot li ñu solooñi te mooy képp koo xam ne yàlla mas na ko jox xam-xamu nubuwa moom mooy ñëw mottali leen su fekkee nabi yu amut mursal du am ndax balaa nit da nekk mursal day fekk mu nekk nabi ba bare moo tax ba yàlla mooy wax ci alquran ma kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina su fekkee dafa nekk xaatama nabiyina kon ñu ne al mursalina kenn tuddatu leen ndax kenn mënta nekk mursal te nekkul nabi ba pare mu ne yonti bokk na ci melokaanam mooy xaatamu nabiyina wa imaamil mursalina te mooy njiital itam ñi ñu yónni ñi yàlla jox xam-xam nu boo yëpp mooy ñëw motti leen gannaaw benn nabi dootu ñëwaat ñi ñu yónni itam mooy seen njiit loolu bokk na ci li ko yàlla may ñoo nekk imaamul mursalina nekk sayyidu wala di aadama loolu bokk na ci maqaama yi ko yàlla yéegal bokk na ci daraja yi ko yàlla takkal on loolu moom la mu alifi ubbee téere mooy sant yàlla subhanahu wa taala ki nga xam moom dong mooy ki yelloo cant ñaaral ba itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak melokaan yam ko rangal mi ngi dugg ci téere bi ci anam boo xam ne nii day wax ak képp koo xam ne muskalaf nga te buñ ne muskalaf mooy koo xam ne dund nga ba yegg foo xam ne nii toll nga ñi am luñ lay sant am luñ lay tere ku dund ba yegg ci ay at foo xam ne nii am na luñ lay sant ci lu baax loo war a def ak am na luñ lay tere ci lu won loo war a bàyyi loolu kooku la ñu tuddee muskalaf am na nag ay alaamaat yuñ koy xàmmee xanaa bu feeñee ci nit ñi nga xam ne kii léegi muskalaf la am na ci alaamaat yoo xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk am na ci yoo xam ne góor moo ko jagoo am na ci yoo xam ne jigéen moo ko jagoo bokk na ci góor ak jigéen bokk mooy am fukki at ak juróom-ñett fukki at ak juróom wala sax kawari naq wala sax xawari poqtaan wala nga gént di sëy ba ndox génn ci yow yi ñeenti alaamaat la yoo xam ne góor ak jigéen ñoo ko bokk ku ko yëg ci yow ci sa bopp di nga yëg ne léegi mat nga mukallaf am na ci yoo xam ne jigéen moo ko bay ko nit moo ko jagoo kon
lu mel ni commencé gis baaxam muy deret yi nga xam ne jigéen daf koy gis par weer wala ëmb yooyu jigéen ji mu feeñu dañ xam ne kii mën na mu kalaf nee na kii ñuy wax ne mën na mu kalaf itam pour ñu togg maa ñu takkaliif ko mooy ñu am luñ ko sant wala luñ koy tere dana am ay shurut yu dajee ci moom awalan mooy na ànd ak xelam ku àndut ak xelam kenn sant ko dara kenn terewu ko dara ñaareel ba ca des itam na fekk ci alaamaat yi ñu wax ni benn ci ñoom feeñ na ci waa ji waaye su fekkee yi benn ci feeñu ci moom wala feeñ na ci moom waaye àndut ak xelam koo kenn santul ko dara kon ki mat mukallaf moom la lislaam da waxat te ànd ak xelam mi ne awwalu ma yajibu lu njëkk a war alal mukallafi ci ku ñu togg jëf ci koo xam ne am na luñ koy sant ci sharia wala am na luñ koy tere mi ne lu ko njëkk a war tasxiixu imaanihi mu wéral ak ngëmam comme nuñ cee déggee am na yeneen warteef yu bari yu tegu ci aw loosam nit ki bu matee mukallaf am na ay warteef yu bari yoo xam ne mi ngi ci kawam yenn ci warteef yooyu digganteem ak boroomam la yenn yi digganteem ak ay moroomam mooy mbindeef yi mu nekkat ci kaw suuf yenn yi digganteem ak boppam waaye warteef yooyu yëpp bi ci jiitu gën cee am solo mooy wéral ak ngëm yàlla su ngeen bàyyi xel mu àllif bi ni mu waxee waxut ne mu gëm yàlla de déedéet waxut ne li njëkk a war mu kalaf mooy mu gëm yàlla wala mu dugg ci lislaam waxul loolu daf ne mu wéral ak ngëm yàllaam loolu am na lu wax ci miin lislaam li muy wax mooy nit day judduwaale ngëm loolu neecoo la ci doomu aadama loolu yonent saa wax ci hadis ne ma min mawlud illa wa yuladu alal fitra ku judd da nga judd alal fitra boobu mooy ak mbaax boo xam ne yàlla daf ko mooñaale ak doomu aadama te liñ nam ci mbaax googu mooy nit ki dafa judduwaale xam ne moom jaam la wala xam ne moom mbindeef la am na borom loolu ni képp ku judd da nga judduwaale ak loolu moo tax nit buy dox di dox ba àddina ñëw sax mi ne man gëwma yàlla làmmiñam moo koy wax waaye damiram gëmul ko làmmiñam mooy wax ne gëwma yàlla waaye boo seetoo néecu bi mi nga xam lañ ko mooñaale moom gëmul ne loolu am na moo tax yàlla subhaanahu mi ngeen ne ci Alxuraan mi ne Firawna ba may weddi yàlla itam waaye bakkanam moom weddiwul yàlla làmmiñam mooy weddi yàlla waaye bakkanam xam ne ne yàlla am na waaw wastayqanathaa anfusuhum nee na seen bakkan am na kóolute ne yàlla am na moo tax ngëm yàlla wala nangu amuk yàlla te nangu ne yow sa bopp jaama bi yàlla nga wala yow mbindeefam yàlla nga loolu nit daf koy judduwaale képp ku yàlla bind loolu cosaan la ci yow dafa nekk ci yow néeco la ci yow léegi nag li des mooy li yonent saa sam wax fa abwaa yuhawidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi mooy ñi la yar ñoo lay continuer de suuxat loolu mu màgg ci yow wala ñi neenal ko mu far dee wala mu far yàqu ñu jël leneen jëmbat ko fa waaye buñ la bàyyi woon ni la yàlla bindee ngëm yàlla gi moom da nga judduwaale ak moom moo tax mi ne nag comme nit ki dafa judduwaale ak moom li mu soxla mooy toppatoo ko mu dem loolu mooy tasxiix mooy wéral ko ma fexe ba léegoo léeg am na ci gox bi nga juddoo wala place bi nga yaroo am na ay aada yi fi nekk yoo xam ne yenn yi da nga koy dégg ak sa nopp yenn yi da nga koy gis ak sa bët day affect ngëm yàlla gi ci biir xam nga ñun bëri na ci ñun ñoo xam ne dañuy judduwaale dégg suñu bàyyi da wax naan bu neexee yàlla ak yonent bi wala ñu judd dégg suñu bàyyi wax naan barki sëñ diw di nga baat yooyu ngay dégg noonu wala nga judd fekk sa baay ak sa yaay ñu ngeen jël netaali sëriñ si def koy saali ba mu fees waa loolu lu ngay xëy di ko gis ba màgg ak moom maa li ngay gëm mooy sëriñ bi am na lu mu doon moo tax sama baay bu ma juddoo ba léegi mu ngi ko taf ci saalam bi yàlla bu neexee sa baay di la jël dem dafa dem gàmm nga dem di ko ziyaare ji wala ngay fay dem ziyaare loolu am na lu muy def ci xale bi ne kii am na fu mu toll subaa waa xale bi yi muy dégg wala yi muy gis noonu day affect ngëm yàllaam gi moo tax ñenn ñi balaa ñuy dem ba ndokk mag wala ñu màcc nekk mu kalaf day fekk am na leneen lu gaar seen ngëm yàlla gi loo xam ne ni mën na maam ne kajamal seen ngëm yàlla gi am na ku ñu jàpp ne mën na faj soxla léegoo léegi ñu gis seen bàyyi ko fi dem ci benn bàmmeel di fa ñaani wala di génn ay sarax wala ñuy takk ay téere wala jël kurus da ci ñaan yooyu yëpp day affect ngëm yàlla xale bi mu juddoo yooyu yëpp day affect ngëm yàlla xale bi mi commencé day yëg loolu noonu ba mu nekk ci biiru yaayam ak son yaayam de def baat yi yaayam de wax voice bi yaayam de dégg yooyu yëpp day affect ngëm yàlla xale bi te juddoogut ci biiru yaayam léegi nag bu demee ba juddu
maa environnement bi mu juddoo la mu fay gis wala mu di ko dégg rek fu mu jaar dina affect ngëm yàlla su fekkee diine kese la fay gis diine kese la fay dégg ko fakka solo na wax subhanallah kuy ñaan yàlla kuy tudd yàlla kuy wax gëñ ci yàlla loolu da ngay gis mooy gaañ ndox mi nga xam ne mooy suuxat ngëm yàlla xale mu màgg ak moom ko ngëm yàlla gi day màggaale ak wér gi noonu a continuer waaye fekkee am na yeneen aada yi fa nekk wala yeneen mbir yu nekk ci fa mu juddoo wala fa mu yaroo day affect ngëm yàlla bu la yàlla nattoo na comme ñun mooy ne Ibrahima Khaliloo daan wax daan wax ne maam ñun suñu goox bi de West Afrique ku fi juddoo da nga judduwaale ngëm yàlla gu feebar da nga judduwaale ak tétanos ngëm yàlla sa ngëm yàlla gi dafa judduwaale ak tétanos wala malaria boo xam ne nii dafa laaj traitement bu mag a mag la laaj pour nga tàggali googu loolu dafa laaj traitement boo xam ne nii moo raw ku judduwaale ak sida ñun suñu ngëm yàlla gi ñun ñëpp dañuy judduwaale feebaru ngëm yàlla ndax bii bu ñu juddoo famille yi ñu juddoo maa xamuñ yàlla kese yàlla ak yàlla lañ xam wala yàlla ak leneen loolu nag day affect xale ñun ñëpp la affect fu ne kay lu fi des mooy da ngay màgg di faxas ndànk di raxas ndànk di faju ndànk fekk baa ngay wéree yàlla ñu yàlla def ñu wér balaa ñee dee waaye feebar boobu ñun ñëpp ñoo ko judduwaale ak ñi juddoo fii ci West Afrique ñëpp ñenn ñi dañ ko judduwaale ak ceddo ñenn ñi judduwaale ko ak tarixa yi ñenn ñi judduwaale ak ay aada léegi nag dafa am leen lu wàlliyaan bi mooy judduwaale ko gëm west maanaam ne li bay ko ci western bi mooy seen civilisation bi bu bees bu ñëwee tuddee fu ne bu ñu ñëwee tuddee ma ak nité wala dem kanam loolu beneen façon diine boo xam dafa ñëw itam moo affect te ñun itam loolu lañ bëgg de ku fi léegi ku fi am sa jabar mu ëmb ba war a am doom nga ne ma yóbbu ko am wala no mu amee fa doom yow fa jàngoro ji nekk fa dem juddoo ji mu neex yàlla jàngoro jooju lay dee moo tax xale yi niñ mel nii loolu rek lañ mën a mel because fii dafa am feebar bu fi nekk yow waay ji yow bàyyi ji nga yóbbu ko fa feebar ba sax dem yokkal ko ci beneen feebar mu dem juddoo ji foofu noonu moo tax xale buñ fa ku ci yàlla dimbalewut moom da nga dund ba dee doo ma sax am ngëm yàlla gu wér ndax li koy gaar ci ay feebar ay jàngoro dafa bi jàngoro yi dafa bëri trop yow jàngoro ji nekk fii dafa doy yemoo jàngoro ji nekk fi nga xam ne yaayam ba mu ëmbee xale baa nga koy dégg di ko gis yëpp nga bay ko fi dem fa mu bon samp baaxam nga yokkal ko fi yenn jàngoro sida mu indaale ko fii mu juddaale loolu ñun moom suñu feebar suñu ngëm yàlla gi dafa juddaale feebar léegi nag li fi des mooy li mu àll fi wax nii tasxiihu imaani fexey ngay wéral sa ngëm yàlla ngëm yàlla nag amul benn pharmacie wala benn hospital bu ñuy yóbbu di ko wéralee pour fii de alquranul karim alquran ngay jàng njàng moo xam ne dana nax sa bopp duñ la nax mu lay won say sikk ci ngëm yàlla ànd ak di ko leerloo ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la wax li nga war a wax di la wax li nga war a fas di la wax li nga war a jëf yow itam nag nga am nopp yiy dégg comme ni ñi nga sahaaba yi ñun ngëm yàlla gi ñu juddoo gu feebar fii ci Afrique moom la sahaaba yi juddoo woon démb ca Makka waaye yàlla dimbaloon na leen ñu ànd ak maam ne koo xam ne nii maam ko xam garab la ku mën a advice la waaye ñoom itam yàlla dimbali leen jox leen nopp yi dégg ku ci takk téere nga daje yonti sans mais tekkil nga tekki ku ci wax bu neexee yàlla yonti mais bu ko waxati nga bàyyi ko du ko waxaat ku ci wax ci barkeb sëñ diw mais la bu ko waxaat nga bàyyi ko ku ci dem ba mu yàgg ngay génne ay sarax mais la bu ko defati nga bàyyi ko ñoom sens boobu la ñu amoon nañ ko xam garab te mën a laaya biir waaye ñoom itam yàlla jox leen nopp yi dégg ñun nag maanaam ne amuñ sens bu day noonu moo tax ñun ku ci yàlla dimbaliwul ngëm yàlla gu feebar ngay juddoo xalaa kulli haal ngëm yàlla moom aaju na moom deferaat moom amul fenn fu ñu ko defee nag fu ci alquranul karim alquran nag léegoo-léegi yàlla nattoo la ngay ko mel ni man mënoo cee demal sa bopp bis bu yàlla nattoo ba mënoo demal sa bopp ci alquran mooy yow benn mënoo jàng alquran wala soo koy jàng mënoo xam li alquran da wax da nga soxla sëriñ boo xam ne nii am na ay conditions yu war a dajee ci moom pour nga ànd ak moom ngir nga mën a mucc sëriñ boo xam ne nii dana am ñetti conditions yu dajee ci moom bu njëkk bi na xam alquran ak sunna ñaareel bi na fekk soxlaalul la dara ñetteel bi lim lay wax na koy jëfee sëriñ bi mel noonu ngay ut nga ànd ak moom waaw sëriñ moom bu mat sëriñ dana xam alquran ak sunna te du soxlaal taalibe yi dara bépp sëriñ boo xam ne taalibe dañ koy dajale ay hadiya wala ñu di ko bayal ay tool du wax taalibe yi dëgg moo tax bokk na ci condition ni sëriñ bi war a mel na fekk na soxlaalul taalibe yi dara li yàlla wax ci alquran yi yonte yëpp la leen naan wax qul ma as'aluka alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin yonte yëpp loolu lañ daan wax moo tax na ñi mënoon a wax seeni nit dëgg ñetteel bi dana fekk ne li muy digle
mu di ko def comme la yonent yàlla ma saali waxoon gars yi ma naan ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al islaha ma stataatu mi neen li ma leen di tere lu ngeen gis mukk ma di ko def li ma leen di digal itam maa leen cee jiitu waaw sëriñ dana mel noonu su fekkee yàlla dafa nattoo laa xamuloo alquran ak sunna foo jaar di nga ànd ak sëriñ boo xam ne ni xam na alquran ak sunna te melokaan yi dajee ci moom ngeen nga mën a ripiya li yàqu ci sa ngëm yàlla wala itam nga mën a wéral li wéradi ci sa ngëm yàlla mu àlli fi daal ne li la njëkk a war waxuñ la demal julli ji waxuñ la demal oori waxuñ la demal génne asaka waxuñ la dara liñ la wax demal wéral sa ngëm yàlla bu ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Màkka ba ko yàlla yónnee waxul ko ne ko julli leen wala oor leen wala génne leen asaka wala añ leen Màkka wala bàyyi leen lii wa def leen déedéet li mu ko wax demal jàngi ndax ngëm yàlla mënta wér te tegu ci koo xam-xam moo tax li mu ko wax demal jàngi iqra la ko wax bismi rabbika allazi xalaq loolu lu muy tegtal mooy ngëm yàlla mënta wér ci lu xam-xam su fekkee yow amaloo sa bopp xam-xam di nga gis ko am xam-xam nga nangoo ànd ak moom jox ko sa bopp te moom itam mu mel na war a mel waaye mu alif daal li mu ci wax ji jar a bàyyi xel la li njëkk a war mu kalaf warti fi bëri nañ julleeng fi koorang fi génn asakaang fi aj màkkaang fi def lu baaxang fi yëpp waaye warteef yi ba ca jiitu mooy wéral ak ngëm yàlla gannaaw si gi nag summa maarifatuma yi nga mu alif baat bu mu jëfandikoo waxul fa summa la jëfandikoo yi nga summa lu muy tegtale mooy ngëm yàlla wéral ko loolu dana jël distance maanaam time bu yàgg dana jël time bu yàgg loolu nekkul benn fan ñaari fan bu ngeen gisee yónni sam fukki at am na ko ci Màkka pour wéral ngëm yàlla ak saaba yi balaa takkaali fee ñëw balaa julli di ñëw balaa koor di ñëw balaa génn asaka ngëm yàlla du benn fan ñaari fan de diir bu yàgg lay jël moo tax mu alif bi summa la jëfandikoo boo nekkee ci ngëm yàlla gi ba ngëm yàlla gi wér summa maarifatu topp mu dem xamlu ji xamlu mooy jàngi gannaaw bu demee ba wéral ngëm yàlla gi wéru ci loo xam ne dafa tegu ci xam-xam bu leer ci la ngëm yàlla wéree su bay ko ci loolu mu dem xamlu ji maa xam-xam boo xam ne nii yuslihu dana mën a yéwénalee wala ba dana mën a deferee wala dana mën a baaxalee bii ci moom fardu aynihi farataay jëmam mukallaf dafa am ay faraid yi nekk ci kawam am na lu ñuy tuddee fardu kifaaya am na lu ñuy tuddee fardu ayni mooy loo xam ne kenn ku ci nekk yow sa bopp la lislaam da waxat ci farata jooju fardu kifaaya ni ñu koy xàmmee mooy loo xam ne lislaam waxut ak kenn ci farata boobu noonu waaye jëmmi farata ja lay waxat masalan nit bu deetee ci dëkk bi lislaam li muy wax nañ ko sang nañ ko jullee loolu kan a koy def yoonu lislaam nekku ci waaye daal loolu nañ ko def rek loolu mooy fardu kifaaya mooy loo xam ne jëf ji daal na am kan moo koy def yoonu lislaam nekku ci moo tax even ñaar buñ ko defoon sax wala ñett moom doy na nit bu dee fu ne nii ñaar dem robi ko doy na wala ñett buñ ko demee sang ko jullee ko dem robi ko doy na ñetti des ñëpp wàcc na leen bokkut nag ak fardu ayni mooy loo xam ne kenn ku ci nekk yaa koy defal sa bopp nee na gannaaw boo demee ba am ngëm yàlla gu wér li ci topp ci maam ci warteef yi mooy dem jàng xam-xam boo xam ne nii di nga ci mën a wéralee di nga ci mën a deferee sa furudul ayaan dafa bëri nag am na ci yoo xam ne sa digganteeg sa borom la am na ci yoo xam ne sa digganteeg say morom am na ci yoo xam ne sa digganteeg sa bopp sa digganteeg sa borom ba moom la ñuy tuddee moom la ñuy tënk ci ponk lislaam yi juróom julli koor génn asaka aj màkk yooyu mooy yi si jiitu am na yenn ci nekk ci biiram yooyu ba ca gën a am solo mooy julli fa mooy tàmbale mooy laab moo tax nit ki loo gàtt alawa am na ci yoo xam ne moom gàtt alawa fekkee ko nit mënoo nekk jullit mukk ànd ak réy yooyu mooy julli atte ya ca aju condition ya ca aju loolu moom nit ki mën a koy réy mukk te bëgg a julli moom ak lu mën a xew di nga xam ndox mu mën a laab ak ndox mu mënta laab di nga xam suuf su mën a laab ak suuf su mënta laab di nga xam itam li nga xam ne mooy farataay laab yooyu di nga ko xam su fekkee jàpp ngay def wala sang ngay def wala tiim ngay def yére bu laab ba mën a julli bu mënta julli place bu laab ba mën a julli bu mënta julli yooyu da nga ko xam la ca aju itam ci wàllu julli ci waxtu julli ci charte aju ci wàllu julli atte ci aju yëpp da nga ko xam danga yéen jaamu yàlla ci des moom seen mbir jafewul noonu lu mel ni koor lu mel ni génn asaka aj Màkka moom bokk na julli waaye fardu ayni yi moom ba ca jiitu ci dox diggante nit ki ak boromam mooy julli am na yenn yoo xam ne nii ay furudul ayaan la
mu dox sa diggante ak yeneen mbindeef lu mel ni doom ji nekk naka ngay jëflante ak sa waajur loolu xam ko farata la ndax yàlla dafa tëral aw tëralin na doom nii lay jëflante ak waajuram tëral aw tëralinam ne waajur nii lay jëflante ak doom loolu xam ko farata la ñaareel ba ci itam jëkkër ak jabar kenn koy ni nga jëflante ak sa morom loolu xam ko farata la naka noonu itam loo xam ne nii mënoo koy ñàkkaa def xam ko farata la lu ay ci njaay wala jënd addina kenn mënta dund te jaay loo wala jënd loo loolu xam atte ci aju yëpp xam ko farata la beneen ba ca topp itam mooy lépp loo bëgg a def muy sa métier nga di ko liggéey am njàngale la jaay matt la wala xar matt wala kàppinte wala ma tabax wala dawal otoog lu mu ci mën a doon nga bëgg koy liggéeyee loolu xam ko la ca aju ci atte diine loolu xam ko farata la yooyu ay fraude a yàlla yoo xam ne dafa dox sa diggante ak ñeneen ñi te yooyu benn bu ci nekk ci yooyu gannaaw boo paree ci wéral sa ngëm yàlla yooyu ngay dem xam lu ji ñun bëri na ci ñun li ñuy yittewoo pour xam ko am na lu ko gën a am solo ci diine te ñu bëri ci ñun dañ koo sàggane mën naa am ne fu ne nii ñu toll nii képp koo xam ne waajuloo màkk jàng mbir aj màkk du farata ci yow képp koo xam ne amuloo génne asaka jàng attee asaka du farata ci yow képp koo xam ne waajuloo sëy wala nekkuloo di sëy jàng attee sëy nekk ko farata ci yow waaye mbiri njaay ak njënd loolu ñëpp dañ koy def loolu moom jàng ko farata la ñaare bi itam mbiri lekk ak naan mbiri nelaw ak yeewu sol ak simmi dugg ak génn yu attee aju ci yooyu ci mbiru diine loolu jullit bu nekk da nga ko war a xamal sa bopp jullit bu ci nekk loo gàtt gàtt alawa yu aju ci yooyu da nga ko war a xamal sa bopp ba ci jàkk ji ñu toog sax naka la ñuy toogee ci jàkka ku fa bëgg a toog loolu kenn da nga ko war a xamal sa bopp douze bi itam naka la ñuy duggee douze sax naka lañ fay génnee attee ci aju ku nekk da nga ko war a xaja bopp yooyu yëpp ay fraudul an yàlla ñeen tuddee muallif yi mu di joxe misaal mooy yi mi ne suma maarifatuma topp mu xamlu maa xam-xam boo xam ne yuslihu dana mën a yéwénalee wala dana mën a deferee wala dana mën a jagalee bii ci moom fardu ayni farataay jëmam ngëm yàlla wala fardu ayni yooyu duul li ñuy làmbatu duul li ñuy topp ndoor waaye dañ kenn ku ne da nga ko jàngal sa bopp xam ko nga di ko jëfee dafa am mbiri diine yoo xam ne duul li ñuy làmbatu duul li ñuy topp ndoor kenn ku nekk da ngay dem nga jàngal ko sa bopp nga di ko jëfee bokk na ci mi joxe misaal ka ahkaami salaati lu mel ni attey julli shuruutu julli ay ci aju julli bu nekk loo gàtt gàtt alo fexeel nga xam ko wa tahara ak laab attey laab loo gàtt gàtt alo fexeel nga xam ko wa siyaame attey koor loo gàtt gàtt alo fexeel nga xam ko yii bokk na ci yim joxe misaal ci furudul ayaan yoo xam ne julli bu ne da nga ko war a xamal sa bopp moo xam góor nga wala ngay jigéen mag nga wala ngay ndaw ñu bëri ci ñun baaxoon nañ di wax naa njàngam jigéen moom jarul soril waaye boo xoolee ci lislaan ni muy tëralee dafa mel ni njàngam jigéen sax moo ëpp moo war a gën a yaatu njàngam góor ndax lépp lu góor war a jàng xam ko jigéen war na koy jàng te am na yeneen atte yoo xam ne jigéen dong la jagoo te góor bokkut ci lu mel ni jigéen du ay ci wàllu baaxam du ay ci wàllu ëmb du ay ci wàllu am doom yooyu duy affect góor te jigéen daf ko war a xam góor bu ko xamul du ci am benn bàkkaar waaye jigéen da nga ko war a xamal sa bopp li góor di def jigéen daf koy def muy dem wanag ba seben la yi ci aju yooyu yëpp atte yoo xam ne góor daf ko war a xam jigéen waaye jigéen am na yu mu war a xam yoo xam ne nii yooyu góor war a koy xam moo tax ci lislaam boo xoolee njàngam jigéen daanaka moo war a gën a yaatu sa njàngam góor moo tax lislaam sàgganewul ci benn yow mi nga xam ne nag yow la yàlla dénk jigéen ñi moo xam jëkkër nga wala bàyyi nga wala mag bu góor nga soo boo xam ne jigéen jooju lu ay ci mbiru at tey diinam yoo la ko yàlla laaj ëllëg yowmal xiyaamati effort yoo mën a def ba sa jabar xam ni war a xam wala say doomi jigéen xam ni ñu war a xam wala say njabootu jigéen xam li ñu war a xam xamal ne warugar la ci yow warugar woo xam ne moo gën a feddaliku warugar jox añ ak reer ak ndékki ak fu mu fanaan a warugar jàngal ko diinaam moo gën a feddaliku añ ak reer ak ndékki ak fu mu fanaan ba tey itam bokk na ci warteef yi yéen la wax ne mooy jiitu ci warteef yi wéral ngëm yàlla wax nañ ne ngëm yàlla du wér mukk ci lu mu tegu ci xam-xam alquran ak sunna bu leer ñaareel ba ci des itam nga dem xam lu ci xam-xam yoo xam ne nii diñ ci mën a defarale sa fardu ayni li nga xam ne mooy fardu ayni ci bépp jullit bu ci nekk xam-xam yoo xam ne di nga ko ci mën a defaree loolu itam warteef la ci bépp mukallaf moo tax boo gisee warteefu njàng moo jiitu warteefu jëfee ñu bari si ñun fu ne nii bu jàkk ji noddee ñu dem julli ji su weer koor jotee ñu dem oor bu génn ñëpp ñu bari ñu ngi waaj pour dem aji màkk waaye loolu dafa am lu ko jiitu jàngi moo
maanaam dem jàngi moo jiitu loolu ndax yooyu ay jaamu yàlla ñoo xam ne benn ci wér te tegul ci xam-xam bu leer moo tax ni ñu yittewoo jaamu yàlla yi nañ da ko yittewoo jàng téere yàlla bi lu ko raw te jàng téere yàlla bi ci boppam jàng ko dong ak jaamu yàlla la waxuma laa nag mi nga xamee nii xam lu sunu àttee diine daf caa aju waaw nit ñi yittewoo bu jàkka ji noo dee ñu dem julli ji su weeru koor tere ñu oor bu aj jotee ku am nga dem aji bu génne asaka jotee ko am nga dem génne asaka nañ di ko yittewoo jàng téere yàlla bi lu raw loolu noonu bokk na ci wartiif yi mi ne way jibi tanaw alay ci mukallaf moomu noonu an yu xaafisa mu wattu ala hududillahi ci dëhali yàlla yi hududillahi buñ ko waxee mooy booday yàlla yi yàlla subhanahu wa taala ni mu sàkkee àddina wàcc fi nit ak jinne am ay takaalif yu mu teg ci seen kaw am na itam ay mbir yu bari yu mu andi ci kaw suuf yoo xam ne nii pour nit ak jinne mën a nekk ci kaw suuf dañuy soxla mbir yooyu noonu waaw yàlla ni mu waajalee àddina gannaaw bu mu defaree àddina ba mel ni mu war a mel nar fee wàcc nit ak jinne yàlla seet na li nga xam nit ak jinne dañ koo soxla pour mën a dund ci kaw suuf mu wàccee leen ko fi yooyu noonu bokk na ci yooyu nit ak jinne pour ñu nekk ci kaw suuf dañuy soxla lu ñu lekk ak lu ñu naan dañuy soxla ngelaw lu ñuy noyyi dañuy soxla yére yi ñuy sol dañuy soxla bu ñu feebaree lu ñu fajoo dañuy soxla itam ku dee nuñ la maanaam ne fu ñu lay def dañuy soxla ay kër yi ñu dëkk dañuy soxla ay njëfandu lu mel ni ay waruwaay yooyu yëpp nit ak jinne dañ koo soxla dañuy soxla ay bagages ñuy lekkee wala ñuy naanee dañuy soxla yeneen xeeti njëfandu yooyu nag wala xeeti lekk yi ak naan yooyu wala xeeti colko yooyu noonu l'islam bàyyiwut ku ci nekk rek nga seet ñoom wala neex lekk wala neexu doo lekk wala ndax mu la neex naan wala la neexu doo naan wala fu la neex dëkk fu la neexu doo dëkk wala war waay wala neex war la neexu doo war wala njëfandu yi la neex jëfandu wala déedéet yàlla lu ci nekk dafa am yum ci may digal ne man ngeen a jëfandikoo yii yi ci des mu ne bu leen ko jëfandikoo buy li ñuy lekk ak lu ñuy naan am na yum ne man ngeen koy lekk am na yu ne mu leen koy lekk am na yu ne man ngeen koy naan am na yu ne yoo xam ne daf ne mu leen koy naan ci waruwaay noonu ci colkay noonu ci dëkkuwaay noonu ci yenn jëfandu yi ci des yëpp noonu loolu nag moom balaa nga cee laal dara ci xeeti ñam yi yàlla may ne lekk leen ko na nga xam atte bi yàlla ci ñam woowu noonu buy ndox mu ñuy naan noonu buy yëre bu ñuy sol noonu buy dàll bu ñuy sol noonu buy dëkkuwaay noonu buy waruwaay noonu xam moom la wax ne wala yaxil mën na ko andi ca kanam wala yaxillu lahu an yafala fi'lan hatta ya'lama hukma allahi fiihi dagoon ci mukallaf mu def dara te xamul atte bi yàlla ci mbir moomu noonu atte yàlla yi mooy benn mu ne baax na man ngeen koy jëfandikoo wala baaxul bu ko kenn jëfandikoo wala man ngeen koy jëfandikoo su ngeen ñàkkee pexe waaye bu ngeen amee pexe bu ko kenn jëfandikoo wala jëfandikoo gi ak ñàkk koy jëfandikoo gi moo yem loolu la ñuy tuddee lu dagan yooyu la ñuy tuddee ahkaamu xamsa benn muy lu dagan wala muy lu araam benn muy lu war wala muy luñ tere wala lu ñu sopp wala lu ñu sib waaye génnut yooyu moom yooyu nag la wax ne bokk na ci mukallif bu war a maam kii mu xam lu ci nekk fa ko fa yàlla am loo wa yajibu alayhi war na ci mukallaf bi an yuhaafisa mu wattu ala hududillahi ci dëhali yàlla yi boo xoolee fu ne wàllu xool yàlla mayu nit ki nga xool lu nekk dafa am lu mu la xool loo am loo xam ne bu ko xool yàlla mayu nit ki nga déglu lu nekk dafa am lu mu la wax nga déglu am wax yoo xam ne bu ko kenn déglu yàlla mayu nit ki nga wax lu nekk am na lu mu la sant nga wax am na loo xam ne bu ko wax yàlla wax ci alquran ne inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula mi ne benn bu nekk ci yéen dinkaan loo xam dañ la ko laaj ndax yaa ngi ci doon def li la yàlla sant wala déet waxaat ci benn aaya ne qul lil muminina yaxudu min absarihim wa qul lil muminati yaxuduna min absarihinna kon ndeke wàllu lekk ak naan rek yemul foofu noonu waaye xool ak dégg lekk ak naan wala wax yëpp am na fu la ci yàlla yemloo yàlla wax ñaari aaya ci alquran yoo xam ne benn bu ne day wane ne mbir yi fu ci lu ci nekk am na yéemeekaay mi ne wa tilka hududullahi benn aaya mi ne fala taqrabuha bu leen ko jege benn aaya mi ne fala ta'taduha bu leen ko jàggi kon nit ki li ñaan diw dafa am freedom loolu moom nit mën na koy am fu nekk ba mu des ci biir l'islam moom boo fi nekkee dañ lay tënk mënoo am mukk sa freedom fu la neex nga dem ku la neex nga ànd lu la neex nga lekk lu la neex nga wax
ku lu la neex nga déglu lu la neex nga xool loolu amul ci biir l'islam dañ lay contrôle wala fi lu ci nekk fa nga fay yem loolu moom l'islam moom may kenn firi loo fenn fu ci nekk am na fu mu la fay yemloo sa diggante sa bopp sa diggante keneen loolu la wax ne wa yajibu alayhi war na ci mukallaf mi an yuhaafisa mu wattu ala hududillah ci dëxali yàlla yi lu ci nekk mu xam fukk fa yàlla yemloo mu yem fa mooy ci boodaa yàlla tëral wa an yaqifa inda amrihi mu taxaw ci ndigali yàlla yi def ci la mu man wa nahyi ak tere yi mu bàyyi yëpp wa yatuuba ila allahi muy tuub dellu ci yàlla subhanahu tut naa ak sellam qabla an yasqata li jiitu yàlla di ko mere wala li jiitu yàlla di ko sànji qabla an yasqata alayhi yàlla subhanahu wa taala am na xeeti wax wala xeeti jëf wala xeeti pas-pas yoo xam ne nii day merloo yàlla saa yoo juumee ba def ci benn fexeel nga tuub balaa meram yàlla wàcc ko tuub googu nag am na ay conditions yoo xam ne nii l'islam tëral na ko ci tuub gu wér wax insha allah ci darsu buy ñëw danañ ca yegg waaye daal comme doomu aadama yàlla daf ko mooñaale ak fàtte ak juum yàlla ma wax na ci wax joo xam ngi jaar ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama lépp lu mu juum ba def ko danaa ko jéggal lu mu fàtte itam danaa ko jéggal léegi nag su fekkee ne yu mel ne dafa def yàlla jéggal na la ko waaye am na ci yoo xam ne moom da nga koy tuub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama yëpp dañuy tuub dañuy juum ko ñi gën ci ñuy juum mooy ñi nga xam ne buñ juumee dañuy tuub moo tax yàlla ubbi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ubbi na bunti tuub duñ ko tëj mukk fekk xëyuñ bis jant bi fenkee fii ci sow bi moo tax dafa bokk ci tur yàlla yi at-tawwaab mooy kii nangu tuub kon ñi xam ne dañuy bëri ay njuumte dañuy bëri ay manki nañ de tuub di ko jaamoo yàlla nañ de tuub di ko jéggalu suñuy yàlla di ko baalu yàlla ak di ko jéggalu suñuy bàkkaar moo tax bokk na ci li Yonent bi wax yàlla su bëccëg jotee day wax na ana ñi defoon bàkkaar ci guddi gi te bëgg a tuub ma jéggal leen ana bu guddi jotee muy laaj ñi defoon bàkkaar ci bëccëg bi te bëgg a tuub mu jéggal leen waxtu am na ci bis bi waxtu boo xam ne yàlla day wàcc ba ci asamaan si àddina si muy wax ak jaami ku may ñaan ma may la ku may jéggalu ma jéggal la wala ku may baalu ma baalal la su boobaa wa an yaqifa inda amri ñi xam ndigali yàlla yi li yàlla ne defal ñi taxaw ci def ci la ñu man wa nahyi ak tereel li yàlla ne bàyyi ñi bàyyi lépp lu loo xam ne dañu loru jëm ci wa yatuuba ila allahi ñiy tuub nag te dellu ci yàlla yi nga xam ne dañ koo rëccale ci li ñu waroon a def te defuñ ko wala li nga xam ne ni dañ ko war a bàyyi te bàyyiwuñ ko ñiy tuub yooyu noonu subhaana tudd naa ak sellam qabla an yasqata li jiiti yàllay sànji wala li jiiti yàllay mere alayhi ci mukallaf moomu noonu kon incha allah ñu ngi taxaw foofu noonu ci dars bi da muxtasar al axdari ba beneen jëmi jëmaana di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala niñ ko tàmbalee ne bismillah mu defal ñu tawfiq ak kattan bañ mën koy yeggali ci alhamdulillah yàlla nañu yàlla defal tawfiq bañ mën a xam ne ci téere suñu ko xamee te yàlla nañ ko mën a leeral gannaaw leeral gi itam yàlla nañ si jëfee topp jëfee gi itam yàlla nañu yàlla defal tawfiq bañ mën koy sellal ngir moom dong buñ ko na sellal itam yàlla nañu ko yàlla nangul li ci nekk njumte itam ñu ngi koy jéggalu yàlla di leen ko jéggalu wa ma zalika ala bi aziz allahumma salli ala muhammad wa sallim